apa daw nak luñ dalon bëgg moomu dal ñu ren dama bëgg ñëss suñu temps dug ci dëkk bi ne xol xat bu baax ma choisir nga valider yow lo bëgg na jamm waaw bu baax bé xarmé bi xarmé nga may wax yow est ce nit nga du lalé waxati Top sama ginaaw mo la xare bay fuñu nek. Top sama ginaaw. Manam lo leen bëggoon? Xar bu baax lañu bëgg. Ak fi ngeen ci bergerie Mambal Mbow. Yaakaar naa ne tabaski ren di maa ngi koy coxati di ko wàccee ba zéro. Ndax samay xar lan lañuy lekk? Jar nga xar bu Grand Moulin de Dakar lañuy lekk. Xoolal xar yi kii laa tuddi Sadio Mané Idrissa Gana Gueye ngi nële xoolal Kalidou Koulibaly nàmp lis mel ni mooy xale bële di nàmp gis nga ko xoolal xar yi tànn sa bu la neex gise la wax ñu jàll ci biir ayja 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 waaw man samay xar nee naa la jar nga xar laa leen jox bu Grand Moulin de Dakar gis nga xar bi ni muy boo ko joxul jar nga xar day génn am na fulay jooju moom ah waaw waaw maanaam man dama lay jaay ba pare teg la ci kon man noonu lay doxalee doo ko ma teggi baax na ayca yàkka teg bëgg a dem ay wa monsieur madame madame Alpha Ndiaye waaye kay yóbbul kii xar mi waaye livreur madame jar nga xar nga koy jox boo ko joxul day génn dina dina mel ne góor boo tegal domoda day génn de jar nga xar laa koy jox kay yóbbul ko aja aja aja. Jar nga xar yafal bi sell